daa bëgg xam nijaay. way mais Ndumbe mais man lan laay def ci waañ bi. Man ngay laaj nooy def. doo fi ndogoo te waxuma loo doon def ci biir waañ bi. mais wax naa la xaw ma lu ma doon def ci waañ bi dama doon nelaw jékki-jékki rek yow gis sama bopp ci waañ bi devant un bol de ceeb. Ndumbe man li ma dal nii c'est une maladie rare damay nelaw ba mu yàgg ma yow gis sama bopp ci waañ bi. bërki démb tamit dal na ma may nelaw jékki-jékki rek yow gis sama bopp ci waañ bi ma tiim benn boolu mbaxalu saalum. kee di ñëw du Jackson biiru maafe la yow waa Jackson moom biir bi kon koor gi sax du wàññeeku. Bonjour, Alaaji Souloukhou. Bonjour, Alaaji Jackson biiru maafe. Mais pourquoi tu m'appelles Alaaji Jackson? Jackson mais Jackson ni ngay woowee sa bopp moo ma neex man ngir yàlla waxaatal Jackson bi waaye ma dégg. Jackson. non Jackson yow doo nitu dara waa foo jëm ni. Je vais au Mayga. Mayga jàmm yow xanaa wóoroo Jackson. Mais bien sûr, woor naa kay j'ai jeûné. kon looy def Mayga bëccëg bi naka jekk bi ma la gisee sa biir bi gën a ngand laa xam ne doo woor yow Jackson. Non attends, Souloukhou. Avant ngay toj gémmiñu Samba laajte lu muy wëlis d'abord. yow kay li nga wëlis xam naa ko Mayga nga wëlis. Non, pas du tout. Tu ne comprends rien du tout. lu may comprendre Mayga kay bu dee foofu nga jëm heure bii wooroo Jackson. Alaaji Souloukhou. Mbépé déglul. Jackson koo naan Mbépé yow. mais yow lay waxal avec ton gondel sa ndel bu ngand bi. xoolal Jackson tout sauf ça ah génne si sama ndel Jackson. démb Mayga laa réeré foofu laa fàtte sama téléphone moom lay jëli. da nga fàtte sa téléphone Mayga démb ba tey. mais bien sûr. mais Jackson heure bi waroo dugg Mayga parce que da nga woor xeetu omelette yi ak spaghetti yi mën naa yàq sa koor Jackson. c'est exactement ce que je veux. xencu. kon yow xencu moo la yóbbu Mayga Jackson bal Mayga bal xencu. mais bien sûr je m'en vais seytaane. waa kii nit la taxawal xool ko ak forme bi muy mel ni jaxat Jackson bal Mayga bal xencu. xew-xew amatina de xale yi seen livre les codes de Souloukhou ñëwati na tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Souloukhou bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen